أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. ñu dikkaat ak yéen ci seen fukkeelu jataay ak ñaar ci téere maam Cheikh Seydil Haaji Malick Sy radiallahu anhu bii di xilaasu zahab fi siirati xayril arab. tabarakallahu tey mu war a nekk sunu fukkeelu dars ak ñaar. ñu ngi woon ak yow ci buntu ñeenteel bi muy tudd istiwaaru Abraha mi nga xam ni moo ñëwoon di toj ci kaaba gi, alkaabatul musharrafa. Abraha ma nga xam ni moo ko bëggoon a toj ci foofu la ñu tolloon ak yow. ñi ngi yemoon ci wasaajidun fiiluhu lmubyaddu xiina ra'a nuura annabiyi wa qablan kaana lam yanami xunaatatun xarra maghshiyan wa xaara xuwaara sawri xiina rana lil wajhi fi ragami. xunaata mi nga xam ni moo dirigé woon armée bi Abraha yebaloon pour ñu war a toj ci kaaba gi, xunaata moo ko dirigé woon. xunaata bi mu ñëwee ba jàkkaarloog Abdul Muttalib, jàkkaarloog xarkanamu Abdul Muttalib gi, dafa daanu ci suuf xëm dal di yuuxu comme ni yëkk di yuuxoo. ñay wa mu waroon moom dafa sujjóot ba nga xamee ni gis na leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndiggal Abdul Muttalib, moom ñay wa dafa rot ci suuf dal di sujjóot. ba mu sujjóotee nag qaala salaamu ala nuuri almuniiri bada ya abda muttalibin fi dahrika alkarami wa aaba yad'u ilaha albayti mubtahilan an yamna'a albayta an a'da'ihi alusumi raqa sabiran qalilan thumma qaala ala ubu lana aldhafru haqqan jaa min alhakami fama stadaarat hilaalan qawmi gurratuna illa lana alfawzu ya waylan li mujtarimi mahmuduhu fa abul abbasi kunyatuhu fa fi lmugammasi ya'ba alqasda lilharami alayhimu arsala arrahmanu xiina ataw tayran ababila tarmihim min al irami. xam naa tey juróom benn bayti yooyu incha allah mooy nekk sunu dars tey bu soobee yàlla. bu ko defee góor gi wax ni ñi ngi taxawoon ci wasaajidun fiiluhu, wasaajidun aji sujjóot la, fiiluhu ñayam wa al mubyaddu bade bu ñu weexal, ñay wu weex wi nga xam ni moom la xunaata waroon. ñay wa dafa sujjóot kañ xiina raa ba mu gisee nuuran nabi yi leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñay wi bu mu ñëwee ba jàkkaarloo ko Abdul Muttalib, sunu borom daf ko wan leeru yonent bi nekk ci Abdul Muttalib, ñay wa dal di rot ci suuf sujjóot. te kat wa kaana nekkoon na moom ñay wa lam yanami mësta sujjóot qablan ci lu jiitu loolu. keroog la njëkk, keroog la mujj. keroog la ñay wu njëkk sujjóot te keroog la mujj, parce que li ko suñu borom subhanahu wa taala wan moo tax moom ñay wa mu sujjóot. ba mu sujjóotee lan la wax moom ñay wa? suñu borom dafa wax loo ñay wa. qaala wax na moom ñay wi assalaamu jàmm mucc ala nuuri yal na nekk ci leer gi, almuniiri bay aji leeral. sa leer gi nga xam ni moo nar a leeral mbooleem lëndëm yi nekk ci àddina bi yépp. badaa leer gi nga xam ni feeñ na fii zahrika ci sa ndigg li alkarami bay aji tedd, yaa abda muttalibin yow abdal muttalib. leer gi nga xam ni moo feeñ ci sa ndigg lii, leer googu day yal na mucc, maanaam yal na ko yàlla sàmm, yal na ko yàlla aar, leer googu yal na mucc. ñay wi loolu la wax de, ñay wi ci boppam moo wax loolu Abdul Muttalib. léegi nag ci la Abdul Muttalib wëlbatiku nag dem ca Kaaba ga nag di ñaan yàlla pour Abraha mi nga xam ne moom mooy waaj a ñëw si pour toj ci Kaaba gi, bu ñëwee sunu borom subhanahu wa taala mën a aar Kaaba gi. moo tax mu ni wa aaba yad'u ilaha albayti mubtahilan an yamna'a albayta an a'da'ihi al usumi. wa aaba dellu na
moom Abdul Muttalib yad'u ma ngay ñaan ilahal bayti boroom kaaba ga boroom néeg ba te mooy sunu boroom mubtahilan mbir mum nekkam di aji toroxlu ay xaala kawnihi mubtahilan dafa dellu ca kaaba ga di toroxlu parce que boobu dafa tiit foog ni Abraha bu ñëwee day dal ci kaw kaaba gi toj ko Abdul Muttalib dellu ba mu delloo di ñaan yàlla di toroxlu lu mu doon ñaan an yamnaa ci bu aaree moom yàlla al bayta néeg bi an aadaihi walis ay noonam al usumi ña di way bakkaaru noon yi nga xam ne dañoo ñëw si pour def si ay bakkaar suñu borom aar néeg bi ba duñ ko toj al usum jamu asim la al usumi jamu asim la bi maana muznib asim mooy koo xam ni kenn nu ko def bakkaar boo ko bëggee def jamu usumi ngay wax al usumi ñi nga xam ni ñoom ñoo di way bakkaaru pour suñu borom aar néeg bi ba ñoom bu ñu agsee duñu dal ci kaw néeg bi bu ko defee raqa sabiran qalilan raqa yéeg na moom Abdul Muttalib sabiran doj woowu ñuy wax sabir benn doj la wu nekk ca Makka ismu jabalin bi makkata turu doj la bu nekk Makka montagne bu rëy la dafa yéeg qalilan tuuti rek bu masaana am soxla da daan dem ca kaw doji sabir yéeg ba ca kaw waaye bi yoon nag dafa yéeg tuuti rek jottu àgg sax ca kaw dal di wàccaat summa qaala toog mu wax moom Abdul Muttalib dan ni ala dama ni ubu dellu leen waaw daan ni ñu daal jëratul ñuy ñaan fekk boobu ba muy dem waa Màkka yëpp dañ ko topp mu ne parce que daf ni leen kaay leen ñu génn ñu dem ñaani nga xam ni Abraha bu ñëwee di doj ci Kaaba gi sunu borom subhanahu wa taala dana aar néeg bi ñoom ñëpp ñu ànd topp ko ba mu ñëwee ba ci doj wu ni wax sabir dafa yéeg tuuti rek dal di wàccaat daan ni dellu leen ubu nañu dellu leen seen kër lanaa ñeel nañu azafru ngañaay azafru mooy al fawzu bil matlub li ñu bëggoon am nañ ko xaqan ci dëgg-dëgg jaa boo xam ne dikk na woowee tax mu ni jaa mais jaa ala mu dagg hamza gi jaa ngañaay loo xam ne dikk na min al xakami jóge ci yàlla ñun de li ñu bëggoon am nañ ko jëratul sax ñuy ñaan man xam naa ni li mu bëgg mooy suñu borom aar néeg bi am nañ ko ñu ni ko waaw yow da nga ni woon da nga yéeg ba ci kaw montagne bi ñaan bi yoon nga yéeg tuuti rek wàccaat ba noppi naan ñibbi leen lu tax loolu mu ni waaw dëgg la parce que fa mastadaarat hilaalan qawmi gurratuna illa lana al fawzi ya waylan li mujtarimi fa mastadaarat mësta wëndeelu gurratuna sunu leer gi gis nga de moom waxul sax sama leer gi waaye sunu leer gi parce que xam na ni leer gi leeru ñëpp la muy leeru Seydina Muhammad leeru ñëpp la sunu leer gi ci sunu ndigg li mësta wëndeelu hilaalan kem gëwéel maanaam comme ni weer di wëndeeloo xam nga weer day ron nee na sama leer gi ci sama ndigg li mësta wëndeelu ba mel ni weer xaw mi yéen sama nit ñi yaa xaw mi la woon mu dagg yaa ji ndax munaada bi xaw mi yéen sama nit ñi leer gi nga xam ni moo nekk ci sama ndigg li mësta wëndeelu illaa lanaa lu dul ñeel nañu alfawzu ngañaay bu jóge ci yàlla waaw nee na man Abdul Muttalib leer gi nekk ci sama ndigg li lépp lu ma mës a soxla ci àddina su ma dee ñaan yàlla ba leer gi wëndeelu leer gi ci sama ndigg li wëndeelu comme nit weer di wëndeeloo rek damay xam ni suñu borom nangu na sama ñaan moo tax bi mu demee ba muy yéeg ci kaw montagne bi dafay taxaw ci kaw rek dal di wàccaat parce que leer gi ci boppam moo wëndeelu wan ko ne ko li ngay soxla suñu borom dana la ko defal moo tax mu ni fa mastadaarat mësta wëndeelu xurratuna sunu leer gi hilaalan kem géwéel mooy kem weer xaw mi yéen sama nit ñi illaa lanaa lu dul ñeel nañu alfawzu ngañaay yaa way leen woonaa toskare li mujj tëri mi ñeel aji bakkaaru ji kooku nga xam ne mooy nar a ñëw di def ci bakkaar muy Abraha toskare ñeel na ko de waxoon naa la baatu waylu moom fu ñu ko waxee rek baatu mbugal la kalimatu azabin baatu mbugal la mahmuduhu fa abul abbasi kunyatuhu fa fil mughammasi yabal qasdi lil harami nee na mahmuduhu ñaayam wa nga xam ne moom la tuddee mahmud ñaay wa Abraha waroon di toj ci kaaba gi moom la tuddee mahmud moom ba muy ñëw fa abul abbas kunyatuhu moo doon dàkkentelam moom abul abbas lañ ko doon dàkkante la xam nga mahmud mooy firi ku ñu sant ki ku ñu gërëm ki
parce que moom Abraha lépp lu mu bëgg a toj bu bëggoon a toj bâtiment bi lu muy rëy ci kaw ñay wi lay war bu jëlee élan bu dalee ci kaw bâtiment bi rek bâtiment bi day daal di àgg ci suuf moo tax mu tuddee ko ku ñu gërëm ka ñu ko daan dàkkentele abul abbas nag daawuñu ko dàkkentel kudul koo xam ni ak njàmbaar nekk na ci moom foo fekk ku ñu woowee abul abbas rek dafa fekk ni amaana sax amul doom ji tudd abbas waaye njàmbaar gi ne ci moom moo tax ñu ko daan dàkkantele noonu ñaayam wa ci boppam fa yëbaa dina bañ alqasd jublu lil xarami ñel makka fil muxammasi ca xuru muxammas ñay wa ba mu agsee ba ci xur woowa ñuy xuru muxammas ca la lànk bañ a jublooti makka bu ko abraha dàqee mu jublu ndeyjoor mu nangoo dem bu ko dàqee mu jublu càmmoñ mu nangoo dem bu ko dàqee mu jublu ca gannaaw mu nangoo dem waaye bu ko dàqee pour mu jublu ca kanam nag wuti kaaba ga ñay wi lànk dal di boofu parce que booba gis na yëf ya waaw muxammas benn xur la wu nekk makka boo xam ni diggante taif ak makka diggante ba mat na lu toll ci ñetti sulusi farsaq waaw ala sulusay farsaxin farsaq ci boppam farsaq mooy ñetti kilomètre boo ko xaajee ñetti xaaj jël ñaar ya genn wàll ga lu toll noonu mooy diggante muxammas ak makka foofu la nekk boo demee ci ibnu ashir am na fu mu koy tudd sax ñu nga xam ni batnu waadi naar lañ koy tuddee am na fu muy waxe naan qif wadu bil mash'ari lil isfari wa asri an fi batni waadi naari ku xur woo xam ne tey boo doon daw ba agsi fa boo doon dox ba agsi fa dañ naan na nga gaaw na nga daw bañ a kii foofu parce que foofu sawar dafa wàccoon mooy diggante bi nga xam ni moom la picc ya doon sànni sawara yu jóge ca kaw asamaan di ko sànni waa abraha ñooñu moo tax mu ni fa yëbaa dina bañ moom ñay wa alqasd jublu lil xarami ñel makka fil muxammasi ca xuru muxammas alayhimu arsala arrahmanu xiina ataw tayran ababila tarmihim min al irami nee na arsala yónni na yebal na arrahmanu yàlla alayhim ci seen kaw yàlla yónni na ci seen kaw xiina ataw ba ñu dikkee moom abraha ñamu àndal yónni na leen tayran ay picc ababila yu bari mooy picc yoo xam dañoo lëng ababila ay jamaatin picc yoo xam ni mbooloo la ñu doon picc yoo xam ni mbooloo la ñu doon yu jigee kaw asamaan am na ñu ni sunu borom subhanahu wa taala moo leen yónni ñu jigee jahannama picc yoo xam ni seen bopp yi day ñuul kukk kenn ku ci nekk yaa ngi yore ñaari xalu sawara benn xalu sawara yaa ngi ko ŋànk ci sa beg bi ci des yaa ngi ko ŋànk ci sa tànk yi te xalu sawara woowu wax nañ ni picc yi ña ngi ko jëlee ca biir sawara nga xam ni xalu sawara lay doon woo xam ni kenn ku ci nekk ci armée bi nga xam ni moom la abraha indi woon ci kaaba gi pour toj ci kaaba gi xeer yi nga xam ne moom la picc yi yoroon kenn ku ci nekk dañ ci bind sa tur nga xam ne picc yi duñ ko jaawale dañuy ñëw ba tiim la rek xam ne diw mi kat moom la rek ñu bàyyi xeer bi mu wadd xeeru sawara bi bu ko defee bu waddee bu agsee ba ci bopp bi dafay dal ci sa bopp bi wàcc jaar ci sa baat bi te fu mu jaar nag da koy faagaagal mara détail yi wàcc ci sa biir bi bu wàccee ci sa biir bi jaar ci sa buntu gannaaw bu jaaree ci sa buntu gannaaw dal ci kaw ñay wi bu dalee ci kaw ñay wi jaar ca biir ba faagaagal ko yi ñaar ñëpp ngeen ànd daanu picc yi noonu lañ doon def moo tax mu ni arsala yónni na arrahmaanu yàlla alayhim ci seen kaw xiina ataw ba ñu dikkee tayran ay picc ay njanaaw ababila yoo xam ne yu lëng lañu mooy yu bari yoo xam ne am ndiiraan rek la ñuy def tarmihim di leen sànni minal irami ci ay doj yu jóge jahannama minal iram al iram mooy firi al xijaara mooy firi ay xeer yoo xam ne jahannama la jóge noonu la leen sunu borom subhanahu wa taala alage waaw fa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijilin gis nga ñu leen di sànni ay xeer yoo xam ni ma nga bàyyi ko biir jahannama xeer yoo xam ne nag boo ko teg xeer yi waaye xeer yooyu fu mu la laal rek nga yàqu bu ko defee alak googu la leen sunu borom subhanahu wa taala alak
bu ko defee nag xam naa dañuy taxaw noonu incha allahu taala bu beneenee bu ñu dikkaatee ñu ñëw ak yéen ci beneen leçon incha allah di leen jox rendez-vous ba talaata ak jàmm incha allahu taala di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp lu ci jub ñu xam ne ci borom bi la waaye lu ci dëng nag ñu xam ne ci sunu lammiñ la ak sunu ñàkk fasaxa ak sunu gàtt xam-xam in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu